que sen wa keur dañ len téré ñom sa pour ñu wax ndax néna bi may wax naan papa na kurus na nopi vidéo yi yépp dañ ko len ko yobbu sen wa keur wo len taaj len ñom ñepp né len na ñepp nopi bu kenn waxati ci ka bi waye mom néna dafa bëgg wax ndax daf ma seen ci live bi té sen wa keur yépp ngi déglu ñoo waxtaan légui nak man ci nit ban léla laat ñu né nabulay ko gisé ñu ray aziz ba paré ray xalé bi ñu né xalé bi dafa gis nabulay moma bi krim bi di am avant krim bi di am nabulay dafa nekkon ci kër gi ñu né nabulay mo wara ubil ñi ray aziz parce que groupe mënu ñoo ñew dugg ci kër gi aziz ubil leen té xamu leen wala bu len xamé sax ni ñu dajalowé dina doon lu doy war mais ñu né nabulay mo jitu ci kër ga est ce que sax ñu né fananu fa ba xalé bi xamné nabulay mi ngi ci kër gi mu xey dem liggéey ji bi mu liggéey jé nak ñi ñew dugg ci kër gi bi ñu dugg ci kër gi ñu né def fa lañuy def ba paré après ci lañ xoxotal aziz lolo waron xex bi parce que dañu bëggoon code téléphone aziz bi pour aziz jox leen code téléphone bi parce que ñu né code téléphone aziz bi biñ ko jëlé ci lañ jël téléphone aziz message xalé bi né ko fo nek mu né ko ma ngi liggéey ñu message ko comme que ni comme si que aziz moy wax ñu né ko ñëwal dama la soxla légui dafa am fuma lay yoni pour nga jëlé li ma xaaliss ñu né lolo tax xalé bi téla wacc so dégué li patron xalé bi ñu né xalé bi dafa téla wacc ndakaté dañoo jël téléphone Aziz message ci xalé bi fogg né Aziz ay wax ak mom parce que comme que xalé bi gis na nabulay té yefi amna buñ démé rek né ray nañ xalé bi ray nañu Aziz xalé bi dinañ ko laaj mu né man dé bamay dem nabulay la fa bayyi xam nga waji ki ñu jappon Touba néwon na xalé bi daf ma gis mo tax ndaka te xalé bi gisuko xalé bi nabulay la gis te nabulay police mi way monatum ox sama zone telephone wax metti na nabulay dik moma bi ray bi am dik mi ngi jël telephone nabulay bi trak ko woné ni nabulay mi ngi ci kër gi jamono bi ray bi am ba paré jamono bi ray bi am ñu né nabulay mi ngi doon wax whatsapp té yoy yeb nabulay dafa né mom waxul ak aziz bam ko waccé ca samedi ba ca lako gëjë dégg té jour bi ray bi am nabulay néna mom wona aziz ba sonu té nabulay mënul wo aziz parce que jamono bobu sonatel woné nañ ni téléphone nabulay mi nga won ci kërou krim bi jour bi nabulay nan dama don wo aziz yow fi nga nek naka ngay woté téléphone nabulay li lepp moko deug waye sax man dogu mala mais dama deug lu